dañoo bare mieux vaut. Journée de consultation gratuite mu jëm ci faj ay xale yu amagul at jàpp xale yi am fukki at ak ñaar boobule bis ñu jàpp ngir faj gone yi ñii di le grand mouvement la relève bu président Mohamed Sambou ñoo koy amal lëkkaloo ci ak MC Sénégal le 19 août 2023 ci clinique bu Périssac bés boobule dañ fa amal lii di artu jëmale ko ci toppatoo gi war mu di faj ak waajal wér gu yaram seetlu wér gu yaram nit ki dana bokk ci lu ñuy def waaye duñu ci yem daan leen jox lépp li nga xamante ne garab la mu tukkee ci yooyu les consultations le 19 août ñëw leen clinique bu Périssac duñu ci yem de daañu dem ba Bignona waa Bignona duñu xaar le 26 août ce centre de santé bu Bignona ñu amal fa journée de sensibilisation toppal ci dépistage cancer col de l'utérus boobule bis dañ fa def lii di sensibilisation sur la santé de la reproduction mu di lépp lu dem ci wàllu jur daan fa amal dépistage cancer col de l'utérus waaye tamit lépp lu dem ci traitement ay lésions précancéreuses daan ko fa amal yi les journées de consultation gratuite ak journée de sensibilisation ñu toppal ci dépistage yu cancer col de l'utérus waa grand mouvement la relève bu président Mohamed Sambou ak MC Sénégal ñoo leen ko jagleel ngir bépp leeral mën ngeen ñu woo ci 800 00 84 84 800 00 84 84. Mais et comment va la santé?